salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu maa ngi nuyu mboolem ñiy déglu As-Samadiyya dafa mel ne bari na lu ma ci raw sax waaye li ma ci jot a dégg ndax damaa ne ci aw yoon waaye daal li ma bëgg a tënk mooy Sëriñ Muntaxa damay faral di wax ne dafa baax a baax ba xamut ku bon. te baaxam googee ku fa dem moom ngay fekk ci moom la lay won moom la lay xoole amut bët yu muy xool lu bon ba di ko gis waaye nun ñi amut lu dul moom te mu nekkal fi suñu yaakaar feeg ëllëg nun noo war a xam dayob Sëñ Muntaxa mooy kan ak mooy lan ñu fas yéene ñàkk ko ndax am ñag day gën a ñagas la muy ñag moom am na loo xam ne yoonam ni wu ca nun ñi ko wër ñoo ko war a waajal balaa loola agsi ci moom ndax moom ku mën a doon ubbi na buntam ngir ñëpp boo seetloo ñi nga xam ne sax bokkuñu moom diine dañ koy seet si di maslaa ak moom ngir jikkoom ju rafet ak baaxam ak bëggam doomu aadama ñi bokkal diini ji itam te bokkuñu tarixa ñoom ñëpp wéttal lañ ko def kilifa lañ ko def soppe lañ ko def ngir jikkoom ju rafet rawatina nag ñi yaakaar Sëñ Tuubaa moom dañ ko gëmewut mu des nag yenn nat yi nga xam ne day egsi ci moom te wërta agsi ci moom loolu dafa am ñaari yëf yu ci ne mooy ku fi nekkal ñëpp kenn mënu koo tere kenn ndax bu xasee ubbi lay egsi yow doo ko xam ndax dafay nekkal ñëpp ku ne sañ nga koo gis ku ne la war a déglu te moom jàpp na ne doomu aadama ju ne daa war a jàkkaarloog yow wax ak yow jox la sa cër bañ laa yeb bañ laa xeeb nawloon teg yow foofu la ne moom cër bii ak laxasaay la ko def ngir liggéeyal Sëñ Tuubaa waaye yëgu ko noonu bëggee nit nag moo koy jóo ci du xam kii ku mu defe na ne kuy ñëw ku ne lu baax la indi lu baax la lay wax bët bu rafet bëtub yërmande lay xool ci yow mu des nag ana nu ñuy def ba ñàkk ko ba yenn yi balaa egsi ci moom ñu xam lu mu doon ndax lu xas egsi ci moom mëntuñ ca dara loolu damaa defe ne war nañoo gën a fàgguwaat ana sëñ Cheikh Ibrahima mi ngi ci groupe bi ak ñeneen ñoo xam ne maa ngi ñoom ñoo yem ci yëf yi ñoom ñëpp xam nañ li may wax damaa defe ne daal toogaat ab jataay boo xam ne ñi ko seq ñëpp dañuy toog wéet waxtaan xool jamono ju ne kan moo fay ne jiite ña fa ne maa ngi jégal dañ maa woo mu dagg moo tax waaw ma jàpp ne kenn nit mënul lenn waaye ñëpp ay àndandoo ci liggéey bi masalan tey jii buñ ne sëriñ bi kat bu xasee génn am na groupe sàngam boo xam ne juróom-benn nit lañ jëwu ko jiite li tàmbalee alxemes ba altine fu tisbaar jotee ba 6 heures diw toog fa yaag diw ak diw kon mbooloo mu ne dana am njiit koo xam ne bu ñu wax moom la ñuy waxal buñ jaaxlee moom la ñuy waxal buñ gisee lenn moom lañ koy signalé kooku wut équipe boo xam ne ci gannaawam lañu ne ku ne mu taxaw loola fenn ku ne mu def loola lenn ñuy saytu ñiy ñëw balaa kenn egsi si mi ñu xam kumu ak lu muy dox xam nga mbooloom murit muy siyaare ak mboolem ay jullit yu bëgg a siyaare yomb nañoo xàmmee ci seen i xar kanam boo xamee nit waaye ku fis ci génn fis gi ci yenn yi ba ñëpp xam la ci war naa am ñu nite ñoo xam ne buñ ko ne jàkk xam ne kii daanaa ko gis si barab sàngam wala daanaa dégg ab yëngum ci nangam kon yow bala ngaa àgg sëñ bi kaay ci ruq bi am ñoo xam ne dañuy yem ak moom ci xam addina ñu toog ak moom luy say tànk loo fi wut mu wax ko boobaa ñu am intellectuel yoo xam ne xam nañ communication ñu toog ak ñoom wax leen lañ leen di wax kër Sëñ Tuubaa moom doomu aadama ju taxaw rek am nga fa teraanga ñu andi lay teraanga toppatoo la ne la tey moom day bisub siyaar da ngay dellu danañ la woo waxtaan ak yow ba xam waxtu woo war a ñëw nga xam ne duñ la ñàkkee teggin waaye danañ na maslaa ak yow ba nga dellu waaye bu fekkee nit ku ne lañ ko digal moo war koo def am ñu ne ci gannaawam digal ko moom day forcé rek ñëw bu dikkee ñaaj bu dikkee yow mi di bëkki nekk doo xam kii ku mu ndax doo xëy na
ci wàllu communication yëwwoo ci loolu wala amoog jotam sax am na ñeneen ñu mu àndal ñu dikk fexe ba am image bu doy sëkk boo xam ne dañuy dikk ba jege sëñ bi muy wax sëñ bi wax loolu yellut jaaduwul rafetul te kenn neexut kenn waaye li ñu ciy dimbali nag équipe bi waajaat waxtaanaat te ànd te dégloo ñu conseillé leen bu wér jamono dafa toll foo xam ne ku am lu mel ne sëñ Muntaxa nga xam ne kee la ci nun doo ko caaxaane di sut bàyyi ku jóg rek egsi ci moom di sut bàyyi ku jóg wax ak moom man damay jàpp ne am na ñoo xam ne sax ñoo war a ne ci moom bu sëñ bi waxee bu ñu waxee ak sëñ bi ñenn ñi ñoo ñaa war a tontu sëñ bi sax wërta jóg di leen tontu waruñoo bàyyi ku nekk wax lu la neex sëñ bi tontu bopp ndax sëñ bi xol lay tontoo maanaam bëgg gi doomu aadama tax na mënta wax ni lu woyof fokk mu wax la loo xam dana sedd sa xol ku dikk ci moom yow da ngay defee ne sëñ bi yow la ko beral te fekk sëñ bi doomu aadama yëpp la teg foofu ku ne wax na la loo xam ne yow boo génnee da ngay defee ne yow mi daal yaa gën say naw la yow nii nga mel naa te fekk yow da ngaa xamut waaye sëñ bi wax na ko ku ne ndax moom daa amut lu bon lu baax rek la am ku ne lu baax la lay jox ndax moom la am daa amut leneen loolu nag moo tax nag balaa kenn agsi ci moom ñu war ko sekk ba xam yaay kan lu la tax a jóg adduna nag dafa am wàll moom adduna dafa am wàll sëriñ bi nekk na fi ci mujjug njaareem mu jëm gépp joxeetul loxo te dafa ko am na lu ko waraloon kenn daaw ko ñaaj bi ci desit mooy xam nga ca gannaaw man defoon naa benn waxtaan sax yónnee ko ñi seqal kër gi te sëñ may ma ko ci boppam ak njabootam may ma ko ma conseillé leen wax leen li ma leen war a wax lii itam maa ngi ci jox waat sama xalaat ndax booba li ko waraloon mooy damaa gis sëriñ bi am naar ñëw fa am ku ma àndal di jox sëñ bi ay cadeau yi sax rafetlu naa ko waaye ay téere nga ca waaye am manto nga ca waaye dañoo yëkkati sëñ mu taxaw ñu solal ko manto ba mu toogaat ñaareel bi naar ba fóon ko ci jëbi akolante ak moom ba ca toog mu fab jeesi ji ràng ko ñu foto ko jeesi arme la sëñ bi buñ ko ràngee ab arme foto ko yóbbu mën naa signifier ci ñoo xam ne xamuñ dëgg lii li ko waral defe ne moom dafa am na neen nuñ koy féetale ndax jamono ji lay communication image day wax loola taxoon na ma bind ne nañuy bàyyi xel sëñ bu baax a baax doole lañ ko bàyyi woon xel bu kenn ñëwati fab dara solal ko bu kenn ñëwati fab dara ràng ko bu kenn ku mu neex rek digg taxaw foto ak sëñ bi solal ko la nga yor loolu dafa mat a bàyyi xel bu baax a baax kon nag ab junj rek laay wax li ci des sëñ Ibrahima mi nga xam ne moom ca magi kër ga la bokk ko nga xam ne ni cër bi mu am ci sëñ bi te mi ngi ci groupe bi maa ngi koy bàyyi mu joxe ci xalaatam waaye jàpp naa ne daal toogaat lëlu waxtaan ku nekk xam fa nga war a féete fa ñu xool nuñ mën a protéger sëñ bi am ñag day gën a ñagas la muy ñag waaw la as-Sayxul Xadim waxoon sëñ Matar Samba doomi ndey borom Darou Mouhty ne ko kaay dem yoral ma Cerno boo demee nga doorum ñagam ndax am ñag day gën a ñagas la muy ñag waaw kon damay jàpp ne muy rakk muy doom muy taalibe muy jarbaat muy ku mën a doon nun ñëpp am nañu responsabilité ci sëñ bi daal buy xëy ci sëñ Tuubaa lay xëy toog di jàng alxuraan lim ba mu ko war a jàng teg ci xasida ay doll yu dul jeex du ko booleeg dara lu mu xat-xat mu concentré wu toog lay def loo xam ne suñ classe gi ñu bari day jàng di tëdd sax waaye sëñ bi day teewlu boroomam boo jublu penku di jàng xasida ba une heure bu ci jógee ne maa ngi dem ci liggéey bi nga xam ne buy toog di recevoir daayira da koy jàppe ku ne ca tool ba di bayal sëñ Tuubaa loolu rek la ko jàpp pas ba mu ci am moo tax ku ñëw da lay jàppee ganuk sëñ Tuubaa gu muy recevoir war laa jox itte war laa safa war laa yëg ba du xool ci yow lu bon waaye nag na sëñ Baara Ñang defoon ca naaji ba mu ñëwee ne day lor sëñ Tuubaa wut jeesi mel ne taalibe yi ba jekku sëñ bi tiim ko bëgg koo cor mu gaaw tatafa ko yëkkati ko loolu fi mu ne murit gi foofu la to communication jaasi la day lor kon nag kenn ku ne koo gis rek mën ngaa rafet ci moom jot waaye bu mu doon 100% dee ko bàyyi xel ba xam lu ko tax a jóg lu baax ko tax a jóg wala safaan ñor xom mu daal jot na taxaw tem mit jot na kon nag sëñ Ibra kàddu gaa ngoog